salaamaaleykum mbokki téléspectateur Kawsara Fall Info ba léegi ñu ngi ci biir waañ Njaayeen ba léegi ñu ngi ci sengam àjjuma bi tamit fii Touba Kawsara Fall ci ndogu seen xarit Fall yi ñu am fi suñu benn jëriñ Baye Fall Ndom Baye Fall Ndom ñu ngi lay ziar. waaw ñu yàlla suñu borom nag mu tëbbali yool bi. kon Baye Fall Ndom ñu gis waaye nag seen jàmbaar seen xarit Fall day wax ne xel woo ak wàcc gën a metti mu mel ni mbokk taalibe yi dégg nañ loolu ndax ku xam fi jamono toll nga xam ne suba la Korité ba noppi waañu xatee nii nga xam ne ak sengam àjjuma bi tamit nga xam ne loo xam ne miinuñ ko fi la ana lu waral détermination boobu mbokk taalibe yi yëpp am. waaw jërëjëf kon bisimilahi rahmaani rahim barke sëñ Amdi Moustapha Dieng koo léegi ñu leen nuyu di leen jaar baax a baax tey jéggul nag si kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni ñu war a yëkkati te amuñu si ndigal kon sëñ Amdi Moustapha Dieng ñu ngi lay tàggu bu baax a baax di jéggul si kàddu yëkkati waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam si Amdi Khady Fall day faral di wax naan maanaam xel woo gis ak ba mooy gën a metti wante soo gisee maanaam mbir mi demee nii ndaxte saa su ne damay faral di dégg si Amdi Khady Fall di wax naan li ma ñam si ndigal laa bëgg yéen ñëpp ngeen ñam ko ba tax na daa mel ni jàng yooyu daf ñu ko wàllu ñun nii ba tax na lépp lu ñu jëf rek mbaa lu ñu daw rek doyut te ndigal day doon loo xamante ni mooy li jëriñ fii ab taalibe du ko jëriñ fële ak jëmal xiyaam te ku xool si sëñ Amdi Khady Fall nii muy doxee kon ñun ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem nekk si waaram yi di ko liggéeyal kon ñun lu ñu daw rek doyut ba tax na tey jii même buñ fi teewaatoon ba bis bi del si incha allah noonu lañ ko defee comme da wax dëgg fa yàlla fii lépp lu fay def rek doyut ba tax na lii lépp maanaam sëñ Amdi Khady Fall dong la ndaxte maanaam yéeneem ak paseefam ak jàppam ak bëggam moo waral képp koo xamante ni am nga si moom ak mbëggeel mbaa ak cofeel mu weeral saa su ne yow doo gis li ngay def doo gis li ngay jëf ndaxte moom damay faral di dégg mu wax naan man gisuma li ma def li ma defal laa gis loolu nag dañu ko wàll ñun ñii ba tax na lépp bu waay jëf rek doyut mu war a maanaam passé bi jàpp gi ak bëgg gi te nag ñu ngi santaan bu baax a baax fii nga xamante ni fii nga ñu fekk nii mooy bërëb bi nga xamante nii si la waa Sëñ Amdi Moustapha Dieng nekk wax dëgg fa yàlla ñuy borom yi Pastef ñu am ak bëgg am ak jàpp wax dëgg yàlla macha allah kon xam naa jëriñ damay tënk foofu kàddu yi rek wax dëgg yàlla da di ndigal moom dañ ne caabi la wante wax dëgg yàlla waruñu woon wax amu ci ndigal sëñ bi wante nañu ko tubaab nag jégul baax a baax di rafet nag yéen i tamit maanaam seen taxawaay ndaxte lii tamit si bëgg si ab taxawaay la bokk ndaxte sa liggéey kilifa dem ba tollu fenn fi nga bëgg maanaam wane ko ngir ñi nga xamante ni xañ na seen ab tolluwaay ak seen ab taxawaay xañ na umpale nañ fii buñ ko gisee mën a soññee wax dëgg yàlla day doon lu am solo te nag sëñ bi daal fa di wax naan bërëb bii ku am ñëwal ku amul na nga ñëw kon lii tey wuyu maanaam soññi ba sëñ Amdi Khady Fall dana soññee day tax tey ji yéen ñii li ngeen wone bëgg mbokk taay bi di ko gis ëllëg ku ko xool dina xam ne kat fee ñu sang bi di woo de daraa nga fa kon nañ leen fëx jëm ca kon jërë ngeen jëf xam naa ñëw yaa foofu kàddu rek. ba léegi ñu ngi waat ci biir waañ Njaayeen ñëwaat fi beneen jëriñ muy sëñ Saliou ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar di santaat bu baax di santaat yàlla di santaat yonante bi di santaat Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di la nuyu bu baax di la sant ndax mel na ni yéen ndogo yi fi ngeen jógee sor na ndax yéen nga jógee ba ngaay te ku xam jamono ni mu xatee nga xam ne suba la événement Korité bërëb bi ngeen bàyyi ko fa ñëw si seen àjjuma bi nga xam ne mel na du loo xam dañ ko daan waaj ndax lu ci ëpp quatrième àjjuma la daan yem kon ana nu ngeen dundee loolu. waaw dañ ciy santaat yàlla ndax lii ndimbal la bëgg ko taxut nga teewee ko sëriñ bi lay roof jom ak pas-pas rek nga mane ko waaye jamono xat na waaye ñun suñ lépp dañ koo jaay jënd ko taalibe jaay nañ lépp jënd ak taalibe bu sëriñ bi wootee moomatuñ suñ bopp dara ndax ñoo jël suñ lépp jébal sëriñ bi kon suñ jëmm ji moomatuñ ci dara bu sëriñ bi ni woon nañ fi def weer itam weer lañ fiy def ci ndigal képp la ñuy dox kon sodi geek lépp du ci dara pas-pas bi daal mooñ ci amal solo ak ndimbaluk sëriñ bi mi ngi ñuy doolee dimbali ñuy ñëw te yàlla ñu doolee dimbali bu ni woon nañ fi jullee itam nañ fi def semaine itam nañ fi def weer itam nañ fi def at itam dañ ko fiy def loolu daal lañ ci doxee rek saa su ne loolu lañ ci doxee wax dëgg yàlla ñaanuñu yàlla dellu ginnaaw benn yoon daal duñ dellu ginnaaw benn yoon saa su ne daal ndigalu sëriñ bi la ñuy déglu rek saa bu ne ëcc daal ñu ne ëcca mu mel ni waxi seen Khady Fall ji ndaw ñi ñëpp dégg nañ ko mooy li ma mos si ndigal laa bëgg ngeen mos ko ndax ku xool waañu ni mu mel tey ak tàngoor fi mu toll ko xam degré bi Diourbel am pour l'instant nii nga gis ni nit ñi kiyee
kon baat boobu mel na ni ndaw ñi dégg nañ ko te ñu ngi koy mel na ni ñu ngi koy jëfee. waaw moo ñu ko dimbalee nag. loolu moom dimbalam la li ma mus ci ndigal laa bëgg ngeen mus ko moom da la mus ba tax mu koy wax loolu moom leneen la waaye ñun moom sikkiwul ne mi ngi ñu ci musal ndax nag lii bëgg ko taxul nga def ko nit bëgg na ko mënu ko kon ñun bu ñu demee ba sëñ Amdi Khady Fall boole ñu ci ay nitam ñu di ko defal boole ñu ci tànneefam ñun lu dul sant waruñu ko def ñun dañuy sant barki Cheikh Ibrahima Fall sant képp moo nu war ndax kat wax dëgg yàlla ak njàmbaar indi wuñ fi ñi toog itam du tax dañ leen a ëppulee dara wala sunu njàmbaar moo nu indi déedéet tànneefu sëriñ bi la sëriñ bi moo nu tànnal boppam te loolu la ñuy doxee saa su ne moo nekk ñun tam saa su ne wallaahi loolu daal la ñuy doxee saa su ne rek di sant rek barke Cheikh Ibrahima Fall ndax lii moom duy caaxaan de ndax nekk fii suba ba faj démb ba léegi yaa ngi fi di taal ak raxasi ginaar ak nangam ak sàngam nekk ci yooyu noonu ak cant la mu mel ni waxam ji ñëpp ñu bàyyi nañ ko xel muy sëñ Amdi Khady Fall day baaxoo di wax ne xel woo ak waa ci gën a metti te ko xool xam ne bu na doo xel ñu ngi ci àkk ndax juróomi àjjuma yombul lu muy am tey mu am ana nag ngeen ko dundee ak nan ngeen ko waajalee. waaw waajoon nañ ko nag ndax bam nee nan waaj bañ demee ñetti àjjuma muy nañ waaj ñaari àjjuma yi ci des lan xam ni kon lii moom fa laa budda mën ta ñàkk ñun booba lan waajoon bañ déggee waxam ji rek ndimbal gi ñu am mooy bañ déggee waxam ji lañ waajoon booba lañ takkoon pas-pas yeeg lépp xam ni moom li mu bëgg mooy am te ni mu ko bëggee képp lay amee nii la ko bëggee nag dañ koy defalee ni mu ko bëggee yàlla nañ ci tasee ngërëmam daal la ñuy ñaan saa su ne ndimbalam daal lañ ci ñaan ak ngërëmam ci kàttanu Cheikh Ibra di ko ci ñaan saa su ne ba lu waay man ren bu déwénee nga man lu ko ëpp boo defee benn ren bu déwénee yàlla nañ def fukk ak juróom barkib Cheikh Ibra képp ku mënut yàlla la saa borom mënal ngay ñëw di ci jëf ci kat am na solo ndax kat daa wax ni li ngeen di def dee leen ko xool dee leen ñëw di ko gis bu ngeen amee ñëw leen bu ngeen amut ñëw leen ñun de saa su ne ñu ngi ñëw te loolu lañ saxoo nag saa su ne dañoo fas yéene di ñëw jaay nañ suñu lépp bàyyi nañ suñu lépp itam di ñëw saa su ne banan lépp ñun bu weeru koor xasee ñëw amutul fenn soxla lu dul ci ndogu yi amutul dara loo xam ne dañ koy bëgg-bëggub sëriñ bi képp lan mooy suñu bëgg-bëgg li sëriñ bëgg daal saa su ne moom la ñuy bëgg mu sotti waaye lépp moom amutul luñ ci bëgg ba mu xasee woote daal ñun bàyyi nañ suñu lépp ngir ak jëmmam mel daal wax ji day waxi murid yi chaque jour day gën a dëggu mooy tey Serigne Touba ju ne day gàcceel démbam ndax ko xool xam ne murid yi fekkoon ñuy taay lañ wala ñuy yoxat lañ jot nañ doon na jot ñu def ko waaye mu mel ni dañoo gën a jàppaat gën a pas-pasuwaat ndax ko xool nii xam ne murid sonnuñ taayuñ ndax fayul seen i kanam ndax gis nañ ndaw si mi ndaxaa bi mu fi wootee démb mbégte bi murid yi àndal loolu maanaam daal doy na waar ak ndimbal la rek ak ndimbal la te ak maanaam liñ nekk day dëgg lii mooy dëgg gu wér maanaam dug làmbatu jëf ju yàlla nangu kat dug làmbatu jëf ju yàlla nangu nag wax dëgg yàlla boo ko fekkee te bokk ca tabbal ca saw jëf daal ñu bale la ko day gën kon lii lu yàlla nangu la comme gàcce googu ngay wax tey gu ne day gàcceel démb bi sikkiwul de ñun de sikkiwuñ ko benn yoon ndax lii rek wane na ko ndax ku ne xam na ni jamono xat na suba la julli nit ñi jóge nañ ko sori waaye xooluñu loolu liñ xool mooy li sëriñ bi bëgg faaw nu def ko loolu képp lañ xool bëgg-bëggu sëriñ bi képp sant nan daal mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñi ngi siyaare mbokk yi nga xamante ne ñi ngi seetaan seen bi di kaw Sarafal info tey ji nag ñi ngi fii ci Njaareem kër si Amdi Moustapha Fall Khady ci waañu Njaayeen ñi ngi jàkkaarloo jëwriñ ñi nga xamante ni mooy sëñ Mame Balla Diop bu Ngaay ànd ak waa fédération Gris Noir ba Ngaay gépp ñëw nag ci juróomeelu ajuma bi nga xamante ni mën na ne tawféex la lu yombul ci ajuma yi te yàlla dogal ñu fekk ko sëñ Mame Balla ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah Baye Assane ñoo ngi lay fay di nuyoo tàmbale nuyoo bi ci sang bu baax bi tedd bi nga xam ne moo na fi boole dajale Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady di sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak wéram ak ñaari kilifa bi baax yi nekk ci kanamam muy Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Fall Modou Mbenda ñu ngi leen ñaanal tawfeexi Serigne Touba gu ànd ak taysiir di ñaanal Serigne Amdi Khady ak njabootu Kawsar ak gépp ak taalibe yi ak donga yëpp ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér la ci barkeb Serigne Touba waaw kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati ci turu waa Kajoor gépp di ko tàmbalee ci sunu jëwriñ Balla Fall muy jëwriñu Gris Noir Kajoor di ci ànd ak sunu baay góor a gise muy magum Cheikh Serif Assane Fall mu nekk sunu ginnaaw di nu magal di nu dooleel di nu xelal di nu digal ci lépp ci liggéeyub sëriñ bi ànd koog Baye Assane Ndiaye mbiri na Ndakar yaa Fatma Gueye
ak mboolem waa Kajoor yëpp ñoo ko ànd teewal fi waa Kajoor ngir jëmmi Cheikh Serigne Assane Fall bi nga xam ni ndigal li ci moom la jaaroon jóge ci sa maam Cheikh Ibra Fall jóge ci Serigne Touba Cheikhul Khadim muy ndigal loo xamante Serigne Touba la jóge kon képp ku fi teew loo fi jëf jàppal ni Cheikh Ibra Fall nga ko jëfal ndax Cheikh Ibra ci boppam la Serigne Touba woo di ko liggéeyloo Cheikh Ibra nag ñii fi des ñoo di ay wotaatam muy njabootam bu tedd gii kon nag njaboot bi fi ñu joxeñ foofu rek la ñuy teg suñu loxo rawatina suñu jàmbaar ju mag ji nga xam ni réew mépp ñoo ngi koy sagoo maamam a ngi koy sagoo siggil na yoonu Baye Fall siggil maamam siggil képp koo xamante ni yoon wi ñor na la wala nga bëgg sëriñ bi wala mbirum sëriñ bi nekk sa xol wala nga bëgg lislaam sax laa mën a wax kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak wérle ku ne xam na nag li sa borom wax ci weeru koor doole ji bari na lool ndax sëriñ bi wax na ni weeru koor mooy weeram wax na ni lu mu am ci la ko amee te fonkoon na ko foog boo xamee ni feeñ na ci mbindam jamono bu ci ne mu koy tatagal di ko woy di ko gàttandu di ko gunge ci biir xasaay bi bari na ci ay bayit yoo xamante ni mu ngi koy wax ci weeru koor di wax tolluwaayam ci weeru koor ak fam ko toll loolu nag day mel ni Cheikh Ibra Fall da ciy am waaru boppam waar wi nag moo ngi nii mooy togg ñam ñu gën a baax gën a mucc ayib di ko joxe ci yoonu yàlla loolu te ku ñëw ci waañ wi tey ji di nga xam ne lii kat wax dëgg yàlla borom liggéey bi fonk na ko te am na fu mu toll ci moom kon nag ñoo ngi santaat bu baax a baax te ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle ñu sant waa Giri Noir gépp nag ko tàmbalee ci Serigne Assane Sylla ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp seen taxawaay rafet na ndax yaatal nañ waa Kajoor ñun moom ñu sagal Serigne bi rek la ñu wut te lii sagal Serigne bi mooy suñu ndimbal kon nag nañu ñaan yàlla dëbb ñu kàttanu biir ak biti barke Cheikh Ibrahima jërëjëf. waaw sëñ Mame Balla ginnaaw leeral yooyu rek mu mel ni maanaam ndog yi daan na nekk ñeenti ajjuma waaye gëj naa nekk juróomi ajjuma waaye fii mu nekk nag même bu dee ci sariya rek ki nga xamante ne da doon woor maanaam tey jii ci guddi balaa mën a wori dina joxe sakatu fitri mu mel ni ndog yi tey heure bi mu egg Touba dina tombeek maanaam mu nekk maanaam ay ndogu mën a nekkaale ku koy jotit te yàlla dogal maanaam nga nekk ci ñi suñu borom lim ñu soxla ndimbal yooyu day mel ni sakatu fitri sax day génne wàlle ci loolu mu mel ni liggéey bi daal liggéey maam Serigne Fall la woon ndax dañoo waxoon képp ku woor maanaam nga jox ko benn dogu tàndarma rek mel na ni maanaam def nga lu rëy ci kii rawatina nag ku woor aw weer ba weer yu mat tey nga yët ko loo xamante ne mën na koo kore mën na koo ndogoo ci gàttal. waaw Baye Assane Cheikh Ibra wane boppam Cheikh Ibra moo wan àdduna lan mooy sharia Cheikh Ibra moo wane boppam lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ndax fi ne nii tey jii loolu ñu naan murum koor di ko nat di ko joxe xam nga ni ci réew mi ñoo ngi ko baaxoo di ko def ceeb ak dugub tey jii ana koo jox xéwal gu doy ni nga tegal ko ci këram loolu kay lu ko gën a kawe murum koor amul kon Cheikh Ibra moo dëgg Cheikh Ibra kon Cheikh Ibra moo wane waat boppam ci biirum liggéeyam suñ borom moo leeral liggéeyam Cheikh Ibra ndax xéwal gu doy nii koo ko wàcce dindi nga lu bare ci moom kon Cheikh Ibra moo wane waat boppam foofu ñu santaat bu baax nag Serigne Amdi Khady Fall lu mu fi yàgg doy sagal na yoon wi barke Sëñ Tuubaa sagal na yoon wi sagal na maamam loolu mu naan ko yokkul yaa wàññi alhamdulilah rabbil alamin sat nan de yoon wi ak jullit yi ak mbokki taalib yëpp ko amee lu ñaan kon Baye Assane ñun amuñu juróomi àjjuma xamuñu korite xamuñu tabaski ndigal la ñuy déglu ndigal ne ku koy déglu amoo tey la lii amul tey la laa bi sëriñ bi wootee dañuy wuy te sëriñ bi moom ku ko ñam yaakaar naa doo ko naatal Serigne Amdi Khady mën ngaa ne fu ne di wax ci moom waaye bis boo jaxasoo ak moom ba nga jaxasoo ak njabootam di nga ci gis yar di nga ci gis teggin di nga ci gis jëf te yoonu yàlla tax te du ci boolee wax waaw réew maa ngi noonu nag nan àtte ñoom jëfi Serigne Amdi Khady waaw jëf ju àndut ak wax la te yéene na Serigne Touba lu ne ndax man maa toog ca Touba mu waxe pas-pas boo xamee ne mbokki taalib yëpp waras na koo dégg Serigne Amdi Khady daa wax ni ku baax kee ca penku ba wuru sa ngalama ko wër ku ba liggéeyar katam bii ci sow bi wuru sa ngalama koy wër te kenn du ko fi def ku dul ñun daan ni ndigal fu mu la fekk mënoo ci dara tuxul foofu du sa barab ndax ku war a jëf rek mooy sa cër daa di wax ni Moustapha li muy tedd ba mu nekkee Makkatul Mukarrama yëfi surtout daa gàddaay jóge fa dem Madina Munawara kon gàddaay ci yoon yi la bokk daa di wax ni tamit loolu moom Kawsara mboolem ñëpp dégg nañ daa ni béykat daana lébu jiwu a doom yaakaar rek la ci am ndax lébu jiwu muy alal jàmm nga suul ko ca suuf yaakaar rek nga ci am sëñ Bamba nag mooy bàq bu tooy bi kon gaa ñi ñëw leen baat baa ngoog bismillah sëñ Mame Balla ba tey ñu des ci jàmbaar ji Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady rawatina soññe bi mel na comme ni ko sëñ Saliou waxee rek sëñ bi junñu nañu ko bi koor gi départ ba léegi junñu nañu ko waaye nag lu ci amaat solo mooy altine bii ñu génn
ndax sëriñ bi woote na ndawam yi nga xamante ne ñoo koy yëglul mun na ngeen ma soññal ajuma ji di ñëw ndawam yi sax nee nañ ko soññe nañ ko man soññee waatal man ñëpp ñu soññee waat ba bërki dem bi mu kiyaate danu ko am nag may jox baal xamesee nag ma xëy andil ma ko te ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon it ñu teel a ñëw mel ni sëñ bi daal ku leen lii bett na ko waaye moom bettu ko. waaw am nga ku baax ki ku ko miin. boo déggee waxinam tuuti. lii ni doon ay ndaw. daan ko fekk Daaru Bayre. am ñu jëflante ko ñëpp te yow mii nga doy ci seere ñu doy ci seere kenn ku ne doy ci seere am na nu muy waxee ak yow te di nga xam fa mu jëm dafa am loo xam ne mooy cërub kilifa te nit ku ci nekk am na loo xam ne sa kilifa la nga ca man fa mu ci yem fa nga ca yem ndax loolu mooy tegginu taalibe ci diggante sëriñam waaw fi mu ci yem rek fa lañ ci yem waaye ñun jëmmi sëriñ bi amuñu luñ ci naatable ba mu ne ajjuma yi suñu kanam nan ko bàyyi xel ndax danoo yàgg ak moom ci diir bu gàtt li at yi néew ci moom muy jëf ñuy gis muy tere ñuy bàyyi muy digle ñuy topp loolee te it nag xam naa ni alhamdulilah rabbil alamin ku yaroo Kajoor tuuti di nga dégg gala ñu wax kilifa ñoo ngi ci santaat yàlla bu baax a baax a baax waaye nag lii Baye Sall wax barke borom njaareem bettuñu àjjuma ji ñuy waajal nii bettuñu ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla nag ati néew na waaye nag ñoo ngi koy fréquenté ci mboolem liggéey yi muy woote ci lépp nag ci njaboot gi yaatal gi ñu yaatal bëgg geeg safoo geeg lépp rek moo tax it waaye nag njaboot gi amul ci moom sago ndax ni mel ci sëñ Tuubaa rek la ko yàlla fayee ci njabootam daara jaa ngi xool leen lu la fi waay def boo ko ne sëñ Amdi Xadi baal na la àdduna ko bëgg réew mi ko bëgg ngir la ni mu def sëñ Tuubaa sëñ Amdi Xadi ku ko fréquenté xam ne daa ber sëriñ Tuubaa jëf ju àndul ak i wax am na fii mbokk moo xamante ni mën naa la ko tudd nga xam ko sëtub sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la jokk ba moo xamee daa dem ci moom mu ni ko ana foo demoon tey mu ni ko sëñ Amdi Xadi laa demoon da ko kooku de lu ko waa jox ko sëñ Tuubaa loolu sëtub sëñ Tuubaa ko seere koo xamante ni ci ndey ak ci baay waajuram ñaari waajuram yëpp sëñ Tuubaa ñoo ko seex moo xam ne kooku de lu ko waa jox ko sëñ Tuubaa kon nag ñoo ngi sant yàlla li ñu mën daal mooy di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér te di ko sàkku ci mbooleem taalibe yëpp ak jullit yëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootam geeg rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo ko dar ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak taalibe yi te xéewal yomb leen lool barkam sëñ Tuubaa di sant nag suñu baay bi ñu xam ne moom lañ àndal muy baay Góor a Gisee ak baay Assane Ndiaye Mérina Ndaxaar ak yaa Fatma Gueye ak mbokki taalib yëpp di santaat Baye Moussa Ndaw mu sëñ Amdi Xadi Fall waaw Baye Moussa Ndaw Baye mu sëñ Amdi Xadi Fall mu ndaween ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm di sant jigéen ñi ñu àndal ñëpp di leen gërëm di sant Balla Fall mi nga xam ne moom la yàlla jiital ci daayira bi ndax Balla woyof na nangu na li sëriñ bi bëgg rek a ko joon kon nag ñoo ngi koy ñaanal tawfeex sëñ Tuubaa gu ànd ak taysiir ak njaboot geeg ñëpp rek barke sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh waaw Fallou ñun de xam na ne moom buñ fi jógee ñu ngi waajaat ndax bañ na ko waa Kaolack sax dañoo for ab groupe boo xam ne bis bu ne ñu ngi ciy waxtaan ci loo xam ne ci ndog yu kese la waaw ñun moom buñ jógee tey ñu ngi tàmbali di waajaat waa Dakar ak waa Kaolack ak ñëpp ngi àndaat di waajaat bis bi déwén na ñu koy xaarat incha allah waaw noonu dong lañ ko waajalee mu mel ne juróomee la ajjuma la waaye dafa mel ne ajjuma jët sëñ bi juñoon na ko rawatina alduna ji ñu dëgg ma loon ndax sëñ bi mel ne soñ woon na ko nu maam nañ ci bàyyi xel ba alduna jotet nana woon lu waaye di am di ma ko indil na ma ko teel a indil dafa mel ni mbokk taalibe doxe na noonu waaw moom de gars yi jëfe nañ noonu de xanaa kay di daje ñaan daje ngërëmal sëriñ bi rek waaye bu doon juróom benn ajjuma yi ñu def ko moom bu doon fukki ajjuma yi ñu ne ci gars yi moom amuñ ci bisu ajjuma ak alxames moom na sëñ bi wax rek li sëñ bëgg ñu def ko waaw moom bu doon bisu korite nañ fi ñëw it ñëpp ñëw daje fi comme nii waaw te gars yi waajaloon nañ ko it juróomi ajjuma moom waajaloon nañ ko parce que ku xool bis bi xam ne waajaloon juróomi ajjuma yi ndax ajjuma day bette te ajjuma ji bettuñu kon xam ne waajaloon nañ ko waaw ànd sëriñ bi ñaan ko sama borom guddal fanam te yóoral ko rek bak sëñ Tuubaa waaw mu mel ni tey maanaam dañu ndogu ndax it Baye Fall boo xamante ni maanaam dañu képp koo xamante ne woor nga di jullit ndogu jot nga jox ko ndogu am nga yoolu lu toll ni maanaam lam woor yàlla dogal na rek suñu mbokk jullit yi ñëpp rawatina mbokk ñun bokkal tarixal murit woor weeru koor ba ci tëjta bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent suba di faneeru fan bi mën nañ leen a yët ndogu mën leen a yët lu ñu korité nga xam maanaam ndogu dina ci am ñii dul fitri li naan sakaatu fitri mën ciy génne waale loolu ci tawfeexu sëriñ bi la rek nga dolli ciy kàddu waaw fa loolu ka lay nekk ñaari bonus sax ndax di nga am ndogu am korité ndax tey jii bool bi koo ko jox dina ko ndogu dina ko korité kon dañu am ñaari bonus la dañu am fayu ndogu am fayu korité waaw loolu moom Fall
loolay bonus. waaw waaw kon nag ñu ngi woon ak Serigne Cheikh Fall Kaolack. ñu ngi ñaanal sangam bi nag maam dalal ko te tudduñ sëñ Mortala Fall bu Kaolack maam duñ ko def ñu ngi ñaan suñu borom yëg ay leeram te bar Sakal Mohamed yi waaw ak ñi ko fi wuutu sëñ Assane Fall ñu ngi koy siyaare di ko nuyu di siyaare njabootu sëñ Cheikh gépp rek waaw njabootu sëñ Talla Fall bu Kaolack gépp di siyaare sëñ Assane xam naa nga tàggatoo rek te sant mbokk waa Kaolack yëpp rawatina waa sëñ Talla Fall waaw ñu ngi sant ñëpp di sant waa kër sëriñ bi ndax mi fi ñëwee ñoom lañ fi ñëwal ndax ñun moom ci ndigal sëriñ bi rek nañ fi nekk fii fi ñëwee ci ndigal maam lamp lañ fi nekkee moom sëñ Cheikhouna moom moo ko fi nekkal mu sëñ Talla Fall mu sëñ Amdi Yaasin mu sëñ Talla Fall mu Cheikh Sëriñ Assane Fall mu Talla Yaasin moom moo ko fi nekkal kon ñu ngi ci ginnaawam rek lu mu bëgg rek ñu ne ci waaw daayira Kaolack bépp nag ñu ngi leen di siyaare di leen gërëm di ñaan nag ñu fekk ay at yi déwee bëree bëri tey ñaan suñu sang bi Cheikh Amdi Khady Fall sama borom yàgg ko fi te wéru ko fi bat sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall